quincaillerie soirée et fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. kon mbokk yi ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala julli ci ngën ñi mi def sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne ñi ngi sant borom bi nga xam ne moo ñu may yu rëy yi te ngën ji may yooyu mooy def gi ñu def ñu bokk ci ngën ji xeet bi nga xam ne suñu borom moo ñu tànn ci biir xeet yi waaye tam dafa jagleel ay bés ay ngëneel yoo xam ne yeneen bés amu ko ndax suñu borom dafa am lu ñu tudde fatlu taxsiis yi mooy day jagleel ngëneel barab di jagleel ngëneel jëmm di jagleel ngëneel waxtu yooyu yépp suñu borom da koy def waaye mu jagleel ñu bisu àjjuma bii mu def ko muy ngën ji bés waaye ñaan xéewal ak jàmm ci ngeen ci aji jubale ji nga xam ne mooy aji wóor ji seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñ borom tabaraka wa taala dafa ni yéen ñi gëm bu ñu wootee bisu àjjuma ca jumaa ya dem leen gaaw tudd seen borom mooy julli ja ca jumaa ya bàyyi commerce gi bàyyi liggéey ba bàyyi industrie bi loo yor sànce lu sànce bi xumb loolu la yàkkamti booleel ci sa programme bu julli jotee nga bàyyi lépp loo doon def dem julli ji jumaa bari na ñoo xam ne da nga leen di romb te ay jullit la ñuy tuddoo jumaa jot nit ñu romb leen di julli ñu continuer ca lañ doon liggéey rek loolu day yàlla day roppi barke ci la nga doon liggéey te la nga doon liggéey dara baaxu ci te yow mi am kër sax nit di la liggéeyal ci heure julli jumaa boobu bu dee ab jullit na yow a lànkal ndax la ngay liggéey lu bëgg nga ci barke la ngay liggéey lu bu dee kër la bëgg nga mu doon kër gu sedd guy gu am jàmm ju rëy waaye bu ñu koy liggéey ci waxtu yàlla wi day loola mën naa manqué ca kër ga loola mën naa bañ a am ca kër ga bu fekkee ka koy def ab jullit la ne yow kon nañu xam ni julli jumaa bu jotee bu ñu wootee da ngaa war a bàyyi lépp luy jëm ci koom-koomu àdduna ak luy jëm ci aju ci yooyu dem wuy ji suñu borom nee na looloo gën ci yéen bu fekkee xam ngeen kon yéen ñi gëm suñ borom tabaraka wa taala moo jagleel yenn bés yi ay ngëneel ci kaw yeneen bés yi waaye tam bokk na ci bés yooyu nga xam ne daf koo jagleel ngëneel muy bisu ajjuma mu ni bis la boo xam ne feet la ñeel jullit yi waaye nag ñun jullit yi dañoo bàyyiwul xel loolu mooy waroon nañoo fexe ba liñ doon ne ci tubaab yi bokk ñu góorlu ba suñu diine ñu sóob ko ci suñu dund waaye daa mel ni ñun héritage bi ñu jëlee ci tubaab yi rek moom la ñu fonk moom la ñu topp moom la ñuy topp bés bu ne maanaam bisu àjjuma tey moo waroon a doon dimanche ci ñun nga xamante jullit bi bu xëyee bu une heure jotee day def lépp sangu ba set waaj sol yéreem yu set dox ndànk dem juma waaye da ngay gis koo xam léegi day liggéey ci liggéeyukaay bañ ñu waxtu juma des na juróom minute mu gaawantu yenn saa yi sax ab tëneem lay indi ci jumaa ja wala yére yi muy indi ci jumaa ja du correct parce que dafa nekkul feet ci moom te bu paree tamit day daal di waaxu rek delluwaat ca liggéeyukaay ba te bisu àjjuma li ñu ci war a def ci ay jaamu yàlla bari na lool mbokk yi li ñu ci war a def ci ay ñaan bari na lool mbokk yi te kon dafa waroon a nekk feet ndax bisu àjjuma feet la ñeel jullit yi waaye ñu sant nag bu baax a baax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ndax dëkkam bu tedd bee de ñoom fexee nañ ba bisu àjjuma bi mu nekk feet ci ñoom kon waroon nañ leen a jéem a roy nag ci lool te it nag mën naa ne taaliba bu nekk boo góorgóorlu woon fexe ba fa nga ne di liggéeyal sa bopp kenn yilifu la yaa yilif sa bopp di dem xëy ca marché ba wala ci atelier ba nga ni man damay xëy samedi ak dimanche àjjuma wala damay xëy samedi àjjuma ma repos noppalu àjjuma ma def ko feet bu ko ñépp marché woon ci Thiès ñu yor seen liggéeyu bopp léegi àjjuma saf sàpp ci dundu nit ñi léegi feet googu ko suñu borom jox ak gëdd googu suñu borom jox ñu daal di koy jox kon ñu gis ne feet la ñuy jullit yi suñu borom dana ca goreel juróom benn téeméer yoo xamante ni ñoo xam ne sawara yayoon ne leen suñu borom tabaraka wa taala dana leen goreel ca bis boobu képp koo xam ne nekk nga ab jullit buy jaamu yàlla faatu ca bis boobu suñu borom dana la jox yoolu ku dee ci shahid mooy ku dee ci jihaad yoolu boobu la suñu borom di jox te it yàlla dana la musal ci mbugalum ci fitnay xabru mooy fitnay bàmmeel ki dee bi su ajjuma suñu borom te nekk ab jullit suñu borom dana ko ci musal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni ajjuma day mooy sangu bés yi waaye tam moo ci ëpp doole ca suñu borom tabaraka wa taala moo ëpp doole sax bisu tabaski yonent bi nee na ajjuma moo ëpp doole bisu tabaski moo ëpp doole bisu korite nekk na ci nag juróomi mbir yoo xam ne ci la ko suñu borom def ci la suñu borom bind aadama alayhi salaam muy suñu maam aadama ci la ko yàlla maanaam dugale ci àjjana waaye ci la ko yàlla wàccee ci kaw suuf ci bis boobu tam la aadama alayhi salaam faatoo waaye tam nekk na ci bis boobu tam ajjuma muy ajjuma koo xam ni maanaam ñaan nga ci benn jaam boo xam ne ñaan nga ci ñaan googu suñu borom tabaraka wa taala
wala am na ca waxtu woo xam ne bépp jaam bu ca ñaan googu suñu borom tabaraka wa taala du ko delloo mukk lu dul nga ñaan lu bon wala nga ñaan loo xamante ne day teqale ay jullit loolu rek la ci suñu borom dul nangu waaye bépp ñaan bu ci nit ñaan yàlla dina ko nangu. am na ñu ni diggante tisbaar la ak tàkkusaan waxtu woowu la, am na ñu ni diggante bi ñu jullee jumaa ba ñuy génn ku ci nekk ak la mu wax rek, waaye diggante tisbaar ak tàkkusaan moom ñu baree bari wax nañ ni maanaam foofu la. kon mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam dellu ni amul benn nit boo xam ne sangu nga bisu ajuma waaye laab lu ba set, maanaam jël sa parfum laal, parce que bisu ajuma balaa ngaa ñëw da ngay sangu ca ngaayal farata. ca ngaay loolu nag ñu wax leen ni lekk rek moo koy toj, boo lekkee day toj, waaye maanaam boo ko sangoo rek da ngaa war a dem ca jumaa ja mu dem julli ji, mais boo jëfandikoo dara day daal di toj moom ca ngaay loolu. mais na nga sangu bisu ajuma comme ni ñuy sangoo ca ngaayu farata, laal sa parfum diwu daal di uti jumaa ja dem julli ji. nee na nga génn julli jumaa ja waaye teqale woo diggante ñaari nit, moo jéemoo boole kenn, jéemoo histoire ak kenn, nga dem ba nga eggee teel ngaa egg jumaa ja nga naafila nawaafil ya nga fa mën a def, waaye bu imaam dee wax nga noppi bañ a wax lenn lu may déglu xutba ba, lu dul yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yi nga defoon ci ajuma jooju ba ajuma ji dellu si. loo fi def ci bàkkaar suñu borom tabaraka wa taala dana la ko jéggal. waaye bokk na ci sunna yi mbokk yi teel a dem jumaa. teel a dem jumaa lu am solo la. ñun nag aada boobu ñu baree bari tàmmuñu ko. am na mag ñoo xam ne bu ajuma masaana jot midi nga leen daan gis ñu sol seen yére yu rafet, laal seen parfum, yor seen alxuraan wala seen jikku bi xasida ak seen kurus utu jumaa ja di nafar di durus di werd ba waxtu julli jot ñu julli. tuyaaba yu baree bari la ñuy am, ndax dañuy wax ni waxtu woo demee rek malaaka yaa ngi toog ci bunt bi naan première a ngi nii, deuxième a ngi nii, kii de nangami junni tuyaaba lay am, kii mooy deuxième nangami junni tuyaaba lay am, kii mooy troisième di ko def ba imaam ñëw. bu imaam ñëwee ne ñu lem ñoom malaaka yi seen téere yi ñu doon bind tuyaaba yooyu daal di ñëw toog di déglu xutba bi. kon ku ñëw heure boobu moom doo am dara. kon ñu xam ne teel a dem juma lu am solo la, teel a sangu, teel a waaj, teel a dem juma lu am solo la. teyit boo ñëwee juma tamit ñëw juma biir néeg bi feesul, nga dem dàkk sa ker gu sedd guy daal di fay toog jàpp sa njàmbur na la leer ne yow amoo juma. ndax juma dañ koy jullee ci biir saal bi, mooy da ngay julli ci biir jumaa ji. su jumaa ji feesee nga julli ci kuuru jumaa ji, su kuuru jumaa ji feesee nag lañ la may maanaam mbedd mi sës ci kuuru jumaa ji nga jullee fa. noonu la sàppe noonu lañ koy toppee, waaye doo ñëw rek la romb kel garab gu sedd rek nga daal jël sa basang lal fa di julli, boobaa sa jumaa du baax. wala nga dem ci kër goo xam ne dend naag jumaa ja nga lal fa sa basang di julli, du tollale ci julli gi, na la lenn sa jumaa du baax. kon jumaa boo ñëwee saal bi feesul da ngay dugg ci biir, bu saal bi feesee nga doog a toog ci véranda bi, bu véranda bi feesee nga doog a dem nag ci mbedd mi sës ci jumaa ji. noonu lañ koy sàppee, waaye du fu la neex rek lal, wala fu ker gi gën a sedd rek nga daal di koy dàkk lal. kon ñu gis ne maanaam kon malaaka yi noonu la ñuy def, ñu njëkk a ñëw ñu di leen bindal tuyaaba ba imaam génn. su imaam génnee ñu lem seeni téere toog di déglu xutba bi. kon mbokk yi nañ fonkaat jumaa bu baax te di ci góorgóorlu tey teel a ñëw. rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. طويل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله. والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. بعد الله قوموا إلى صلاة يرحمكم الله.